assalamualaikum mbokk yi ñi ngi am bekté di and ak yeen ci jangalem diiné mo am solo muñ leen fasiyene indil bes bu nek liko dalé altiné ba aljuma té muy ay cour yu tuddu cyber dara nak ay cour yu gatt la yu jëm ci farata yi nga xamné julit bu né war na ko xam ngir mëna jaamu yalla ngir yombal jangalemi nak dinañuy moytu di dugg ci yenn hotel yi nga xamné day indil ñen ñi ay jafé jafé diblu way yu cour yi nak mi ngi jëm ci bép julit bo xamné bëgg na jang diinem té mënu ko jang ngir lu melné ko xamné bimu nekké ndaw jottu la jang diinem té bëgg ko rattraper wala moy ko xamné dafa dem ba doon mag té rusula jenné wala yit moy ko xamné dafa dëkk ci dëkk way yu sori té amul ko ko jangal diiné fofu wala sax moy ko xamné jotton na xam dara ci diiné té bëgg lu gëna mat té gëna tënku li ëpp ci koor yi nak ñing ko sukkandiko ci téré xam xamu fiqh yi ñu gëna xam ci Sénégal ak ci réewu jullit yu bari kon ku ci bëgg ay léral yu gëna matalé té gëna ko dal na dem ci téré yoy nak ñing ko sukkandiko ci ngirum Imam Malik di ben ci ñent ngir yi gëna siiw ci l'islam té li ëpp ci jullit Sénégal ci lañuy atté wo kon nak so gisé kenen koy def lu wuté ak li bul japp né koku dafa joom képp ku gis ci koor yi ay njumté wala lu lérul mën nañu bind ci suñu adresse email bi bu ko défé ñu mën ci bayyi xel inshallah terali lu koor yi ci bir cyber daara nak moy dañuy fassiyéna yam rek ci li nga xamné moy yettel ki jang té moy li mën na ñak xam ci diiné lool nak liko waral moy dañu sétlu né li indi jafé jafé ci jangalem diiné leg leg day bari ay détails yu sew yi ci la xassu su nek lolo waral ci bir cour bi danañu faral di yam rek ci li nga xamné mom la nit ki di gën di jankontel sa su nek yenen détails yi nga xamné war na ko xam nak dañuy xaar ba jangal leen cour yi ba mu leer ci seen bop ñu sok leen ko indil say ñu jéxalé benn buntu danañu def ab tank bu ndaw manam résumé ngir fatali li ñu jotta jang ba jéxal ko cour yi ñu leen di jangal nak ci cyber dara mi ngi jëm ci fannu diine yi ngeen wara maîtriser ngir mëna jaamu yalla namu waré naka nonu dinañu leen jangal lan moy lab ci l'islam té ñu bari diko wowe yoré njaab ci biir lool itam dinañ leen jangal lan moy ñariñu lab ci l'islam ak lepp lu ci aju lu melni japp likoy waral ak niñ koy défé sangu farata likoy waral ak niñ koy défé tim likoy waral ak niñ koy defé ginnaw lab dinañ len jangal lepp lu ngeen wara xam ci julli lu melne taxaway bi julli ci am ci l'islam ak ay sharti julli ak niñu julle ak faratam ak sunnam ak li yaq julli ak yenen yu bari yu aju julli suñu paré ci cour yoy nak dinañu len jangal yenen fami diine yu bari lu melne ko ak li ci aju azaka ak li ci aju ajmaka ak li ci aju ci gatal dar fas nañu yene jangal len ci cyber dar bepp fami diine bu ngeen wara xam ngir mëna jaamu yalla namu waré lepp ci ay anam yu leer te tawta koor yu am solo yi nak man ngeen ko suyu wër ci anam yu bari te deppok jamono rawat na jumtu kayo xarale yu bes lu melni television bi ngeen jakarlo wala sax ci suñu site internet cyberdara.org mën ngeen dem ci site bobu ngeen inscrire jël ay cours wala sax def ay exercice té do leen fay dara mën ngeen tamit dem ci site bi def fa ay examen ngir am ay diplôme certification cyberdara ba tay mën ngeen am cours yi ci suñu page Facebook wala suñu chaîne IPTV bi nek ci internet bu ko défé di ngeen mëna télécharger cours cyberdara yépp en vidéo en MP3 en PDF ci seen ordinateur seen tablette ak seen téléphone portable lepp rek ngir yombalal leen jangum diine ci anam yi mu gëna maté kon bo mbokk yi ñu fa seené and ak yeen ci kuy am solo yoyu ngir ngeen gëna xam seen waré fu diine